góor faal may sa bige Kumba Faal jambaro ndigal may sa bige Kumba Faal jambaro ndigal may sa bige. Asalaamaaleykum mbokk yi tey dañoo ñëwoon fii ci Thiaroye seet si woon sunu maam ji góor gi Abdou Mbuub li waral ndaje mi nag mooy dañoo bëgg na waxtaane ay xew-xew yu fi amoon fii ci Thiaroye ca jamono yi 1944 xew-xew yooyu moom la ñuy wax Thiaroye 44 am ay soobare yoo xamante ni dañoo jóge woon fii ci kembaaru Afrique ci réew yu bari nag xëy na seen tur ñi dañ leen di wax tirailleurs sénégalais waaye du woon rek Sénégal lañu jóge woon réew yu mel ni Haute-Volta te ñu koy wax Burkina Faso ñu daan wax Soudan te ñu koy wax Mali ba ca Madagascar ak yeneen i réew jóge woon nañ fa tubaab bi yóbbu leen dugal ca xare boobee bu ñuy wax deuxième guerre mondiale ñu demoon nag xare ji fa ñoom tirailleurs yooyu nag bu ñu doon tënk rek seen mboor lu andi turwa lu ko sabab ak la jur xew-xew ya kii di Faidherbe nga xam ni buur France moo ko yónnee woon fii ci kembaaru Afrique ngir ñu mbéefar réewu Afrique yi Faidherbe moo sosoon ñooñu ñuy wax tirailleurs sénégalais ay soldats la ñu woon nag ci njëlbeen 1857 da leen sos moom Faidherbe lam ci jiblu woon ginnaaw dafa ñëwoon ci suñu gox yi fekk fi ay réew ñu koy wax Waalo Kajoor Bawol Siin ak Saalum ak yeneen mu bëgg leen a nooteel googu nag da doon laaj mu am ay soobare maanaam ay soldat ba ñu ñëwee ñoom dañoo xool ci ñi dëkkee woon réew mi jamono yooya lii ñuy wax tey Sénégal di réewum Sénégal amaguloon ndax ay réew fi nekkoon di Kajoor Bawol ak Siin ak Saalum France ñëw fi bëgg koo sañce bu ñu ko bëggee sañce nag suñu maam yooyu jiite woon réew yooyu dañoo jàmmaarloo woon ak ndawi France di xeex ak ñoom ba ñu ñëwee fa ñu jëkk a dal mooy Soor dun boobu ca Ndar ñu koy wax Soor léegi ñu koy wax Île Saint-Louis foofa lañ jëkk a dal ci jamonoy 1600 français yi dëkkee nañ ko hollandais yi dëkkee nañ ko anglais yi sax jot nañ cee dëkk waaye jox tax booy yàgg mu mujj ci loxoy France foofa nag ci Waalo la bokkoon ñoom ba ñu ñëwee foofa lañ tàmbalee ci Waalo rawatina Faidherbe bi ci boppam mu fitnaal waa Waalo ba nguurug Waalo mën nañ ne nërmeelu ci jamonoy 1855 ndax booba la ñu am ndam ci Ndate Yàlla donte sax ginnaaw loola doomu Ndate Yàlla di Sidiya Ndate Yàlla jéem naa wëlbatiku ànd ak waa Waalo xeexaat waaye 1859 la ñu raatale Waalo téye ko ci seen loxo yemuñu woon foofa nag dañoo jàll Kajoor ñëw boom ki ñuy wax Samba Lawbe Xureja Mbooj mu nekkoon ki mujj doon dameelu Kajoor ñu rey ko juróom-benni fan ci weeru octobre 1886 Lat Joor mi nga xamante ni jiite woon na Kajoor te mënuloon a nangu ay nasaraan ñëw jëlam réewam wëlbatiku ak ay ñoñam ne moom dee bañ ko fekkee moo ko gënal dund nasaraan si di yilif Kajoor xeex ak ñoom ginnaaw ba ñu reyee Samba Lawbe Xureja Mbooj ñetti semaine rek ñetti ay bés lañ ci teg mu xeex ak ñoom di 27 octobre 1886 ca Derklé ñu rey ko boobu lañ teg loxo ginnaaw Waalo ñu teg loxo ca Kajoor yemuñu foofu ñoom nasaraan si 1859 nguurug Siin ak Saalum dañoo tor ak ñoom ña ko jiite woon buur Siin ak buur Saalum ay traité ngir ñooña làqu ci seen ginnaaw ca la Siin joxe Jiwaalo ak Fatick yemuñu foofa 1890 ñu jàmmaarloo ak Alburi buurub Jolof Alburi dëgmal jëm ca penku ba dem ba Saay Dooso ci réew mi ñuy wax Niger tey ñu wëlbatiku raatale Bawol dafa mujj doon teeñ ñu posone ko mu saay ci atum 1894 ginnaaw loolu nag la ñu yilif
fii tey ñuy wax Sénégal ndax réew yooyu ko bokke woon muy Kajoor Waalo Siin Saalum Jolof yépp ñu teg leen loxo. la ko yombal nag Faidherbe bi moom xalaat bu mu tegoon mooy bu mu ñëwee ginnaaw ñoom jamono yooya Saint-Louis l'île mooy dun boobu di Saint-Louis ci moomeelu France la bokkoon ci seeni wax ndax ndaxte yàlla mu mës a nangu lool at mu nekk da doon dem di leen laaj galak maanaam impôt di leen xamal ni île boobu maanaam dun boobu di Sor ñu koy wax Saint-Louis jaayu leen ko mayu leen ko da leen ba bàyyi ñu nekk fa at mu nekk dañoo war a fay galak kon kooku moom jàpp na ne moom tey Saint-Louis ñoom ba ñu nekkee foofa ca la Faidherbe sosoon tirailleurs yooyu booba France abolir na lu ñuy wax esclavage mooy njaayum jaam ci 1848 ginnaaw Saint-Louis booba ci seen ak moomeel la woon ñoom kon képp ko fa nekkoon ñu tuddee woon la ku ñu yilif dañ laa bàyyi nga moom sa bopp ca njëlbeen nag tirailleurs yooyu ñooñu ñu bàyyi woon ñu moom seen bopp ca lañ ñu leen tànne woon di leen fay nag loola ca la Faidherbe sukkandiku ba xeex ak réew yi ma leen wax noot leen ba loolu passé nag diggante bi ay at dox fii li ñuy wax première guerre mondiale daal di am première guerre mondiale nag ba mu amee booba France moo nekk fii ci réew mi ñuy wax Sénégal yilif ko booba Sénégal colonie la woon colonie du Sénégal tàmbalee ko Ndar law ba maasale tey territoire bi ñu tuddee Sénégal booba obligation ba Faidherbe amoon teggeeku na ndax fi mu toll ay sujet français ñoo fi nekk maanaam ñi dëkkee woon ci réew mi ci nguurug France lañu bokkoon kon France am na sañ-sañ ci ñoom léegi nag ca la ñu wax kii nga xamante ni moo bokkoon ci ñun di Blaise Diagne mu wër réewu Afrique yi jéem a nag jël ay soobare yóbbu leen ca guerre boobu ñuy wax 14-18 Blaise Diagne defoon na ci ay pexe boobu nag yoon wa Faidherbe bu jëloon moom teggi nañ ko jëlatuñ ko booba moom dañ doon xool képp ku bëgg rek ñu daal di la bind nga dem léeg-léeg tamit nag ñu ñëw ci dëkk gis ñu toll ci wàllu waxambaane am kàttan ñu bind leen ci neex na xari sunu maam yi nag jamono yi ñoom bëgguñu woon dem bindu ji jamono yi sax am na ñu ko daan tuddee jamono yi daw jàppal ndax dañ daan ñëw ci dëkk ku bañ ñu daw jàpp la neex na xari ñu yóbbu la noonu lañ def ba sëriñ si fi nekkoon sëriñ Touba ak Alaaji Malick tamit ginnaaw ñoom réew mi ñu nekkee woon français ko yilifoon te xam ne ni ñooñe amoon nañu kàddu ci ñu dëkkee woon ci réew mi bi ñu xamee ne bu ñu jaarul ci ñoom mbir mi du yomb ca la ñu jaar ci ñoom fexe jël ci ñoom ay taalube bind leen yóbbu leen ca guerre ba ca guerre boobee sax kii di njaboot ak Seydi Alaaji Malick des na fa Salonique ca Grèce njaboot ak maam Cheikh Ibrahima Fall des nañ fa foofee ca Salonique ca Grèce ak yeneen kilifa yoo xamante ni seeni doom yóbbu woon nañ leen ca guerre boobu ñu weesu loolu deuxième guerre mondiale ñëwaat muy 1939 ak 1945 booba tamit France dañuy ñëw di jël ay soldats di bind ku ñu bind di la fay boo demee xeex bu dellu si jotee ñibbi si sam réew lañ la amee ñu war la ko fay foofee nag la ñu bëgg tey am xew-xew bu ci amoon ndax ña ñu yóbboon ca guerre ba 1939 ba 45 ba ñu demee ba 1944 lenn ci France dañoo commencé woon di am ak péexte seen liberté ndax booba fekk na Angleterre Amérique ak réew yu bari lëkkaloo daal di ñëw dal ci kaw Hitler ñu commencé nangu lu bari ci France Allemand yi am défaite ñooñee nga xamante ni ñoo nekkoon tirailleurs yi ne ñu yóbbuwoon leen ñu ci bari ak Hitler bi mu leen jàppee ca France dañ leen dugaloon ci ay camp denc leen fa ñu ci bëri ca camp yooyu ba ñu leen bàyyee lañ leen waroon a fay mooy prisonnier boo ko téyee da nga ko war a fay àqam ak yelleefam dañ ko doon laaj ña nga xamante ne it ñoom ña nga woon di xeex ci yeneen gox ya ca France ba guerre ba jeexee tamit ñoom ñëpp bañ leen dajalee bëgg leen a indi fii ci Sénégal ñii jóge fi tamit dem ci yeneen réewi Afrique yi ñu jóge woon fa la jafe-jafe amee ndax lañ leen ameeloon ci àq yelleef di seen payoor tubaab yi dafa am ay ndëgg sarax yu ñu ci bëggoon a def ña nga leen gurguroon ca Cherbourg mi ngi ca France port la bu mag bëgg leen dugal ci bateau
ca laata ñu leen dugal ca bateau boobu amoon na ay feeñu ay manifestation yu ci amoon ndax am na ci ñenn ci tirailleurs yooyu ñoom dañu ne gaa duñu dem te li ñu leen amee joxuñu leen ko ba coow lee xawee yaatu tubaab bi def ay pexe ne leen dafa am lu ñu leen di jox bu ngeen demee ba Sénégal li ci des ci lañ leen koy jox ñu daal di leen dugal ca bateau ba nee nañu bateau bi ci mbindam tubaab yi def na escale Maroc door a ñëw Dakar bi mu ñëwee Dakar nag ba wàccee leen ñu ñëw fii ci camp bii ñuy wax camp bu Thiaroye bi ñu leen fi wàccee nee ñu tubaab yi ca la ñu daal di wëlbatikoo sox ay dibi dóor ko ci kaw ñoo ñi nga xamante ni ñoo doon soobare yi te la ko waraloon mooy seen àq ak seen yelleef dañ doon laaj Mboor nag ñetti balluwaay la am li ñu la nettali nga dégg ko li nga xamante ni danga koo fekkee ak li ñu bind nga teg ci sa bët am na nag ay gëstu yu ñu ci defoon yoo xamante ni tubaab bi ñoo ko bind bàyyi fi am sunu géwél yi lu ñu ci nettali ñu am ci lu ñu ci dégg tamit waaye tey beneen balluwaayu Mboor la ñuy jéem a exploité ak sunu maam ji di Abdou Diouf Abdou Mbuub nga xam ni moom jamono yooyee mooy lelu 1er décembre 1944 fii ci Thiaroye yi xew-xew yooyu fa amoon fekke woon na ko kon dañu koy bàyyi moom sunu maam Abdou Mbuub mu aajar boppam présenté nu boppam wax na mooy kan fu mu juddoo ñaata at la am ñu door dugg ci laaj bi bismillah maam Boye. alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum bokk yi ñu ngi nuyu ñëpp adduna bi tàmbalee ko nag ci Thiaroye gii nu dëkk man Abdou Mbuub laa tudd juddoo Bambey quartier waxal jàmm ci wanagu Alaaji Daawuda Cuun teer ñëw fi 1930 janvier 34 1er janvier 34 laa gane àdduna ñëw fii ci Thiaroye 1940 pour jàng alquran bi nu dikkee ñoo ngi daloon ci kër Yamar Jaag ci weti gaar bi ñu jox ma ku ñuy wax Njawar Wadd gànjool gànjool mu di ma jàngal alquran 40 ba 44 bi mbir mi am maa ngi ci dëkk bi di yilwaan diggante Thiaroye gaar Thiaroye kaw Thiaroye géej ndax boobu réew mi neexut mbir mi nag li tax ma am ci lu ñu bari amatul ndax bu doon ne am na ku ci fekke lenn ñaar la doon yàlla def na dundatuñu ndax ñett lan woon bi militaire yi dugg Thiaroye fas yu ñuul ñoo jiitu bu dul guddi gi yu bari jib sa ba topp ci ñu jaar ci xàll wi booba tali jàllu bi xàllu Jolof la tudd salaan bu bari wër ko ba fas yi jàll espèce yi yéeg ci fekk na nu bëgg a génn ci fi nu nekk pour rooti ndox pour mbàndu suubu yi sunu soxna jabare sëriñ di suube ci guddi gi ay 3 heures nangam bi fas yi jàllee yu ñuul yi ba ñu yëree ba xam ne jàkkaarloo noog yoon wi bëtt nañu salaan bi ba dara desul loolu jéggi ñu daldi gis mu ñuul kukk bari di ñëw ñu dellu ci biir toog di xool ñuy dem di dem ba yàgg jibsi bi topp ci ba yàgg fas yu weex yi topp ci bi ñu jàllee nag lanu dem nun root bi ñu dikkee ñoom dañoo wër ci camp bi kenn du jóge ci dëkk bi dem ca camp ba kenn du génne ca camp ba dikk Thiaroye ko ba fi amoon ak Thiaroye géej Pikine amul Géejawaay amul ñooña nag li ba ñu defee loola man ba nu xëyee ba nu ndékki sama xarum sëriñ laa jël di ko sàmm boobu fii jàkkay Pikine buggul ji nekk léegi ak dex la ak teen bu ñuy wax ngaje fii kër Eric di nekk docteur Eric di tool Alaaji Jibril Seck Ndari Seck moo ko moomoon bi ma dikkee ba foofu
ñun ñëpp comme xar yi bu ñu baree dañuy xeex man damaa jël sama xar takk ko ci sama digg taxaw bi bal yi commencé nag muy xarum fanaay mu daldi tëb boobu mbedd mu sew moo nekk ci diggante kër Aram Sarr ak kër Fat Diouf génn jéggi raay bi romb kër commissaire boobu marché amu fi genn garabu xott bi teen moo fi nekkoon fi la ñu doon jaaye tuuti taabal ndax boobu yu bari kenn du ko jaay ci saxaar lañ koy jaay su saxaar bi ñëwee lañ daan jaay ba mu bëttee nag buntu camp bi ba may dem ba jàkkaarloog ñoom ku ñuy wax Mbaari Kunta naar la woon bu fi yàgg moo dow topp ci man ni ma doon dire jàpp ci sama tànk xar mi mënatul a dem mu dikk téye xar mi ma jóg taxaw maa ngi jàkkaarloo camion yi rang yor tànt yu bula maa ngi jàkkaarloo yi espèce yi ni ñuy fetale ak lii daanu bari na moom xaw ma nu mën a toll wante bari na benn avion romb waddal benn lettre bi ko tubaab bi foree laa dégg ma arrêté wu bi bali taxaw fekk na mu ma wommat ma ak sama xar nuy génn camp bi lii moo ma may li ma gis te sama bët kenn nettaliwuma kenn wettiliwuma lu dul Mbaari Kunta yàlla xar mi maa gis nag laa wax loolu foofu dañuy teg suñu baaraam foofu waaw yow wax nga ma sànq ne 1934 nga gën a àdduna waaw xew-xew yi mi ngi am 1944 waaw booba jamono kon fukki at nga am fukki at yu mat sëkk waaw fukki at ku ko am waaw lépp loo dund di nga ko fàttaliku xew-xew boo fekkee tamit doo ko fàtte kon lii ngay wax mën nañ koo takk téere ci sa wax tamit damaa dégg nga ne tey fii di Tali Diallo waaw booba yoonu Jolof lañ ko tuddee woon waaw yoonu Jolof xàllu Jolof lañ ko tuddee woon dëkk bi doonoon Caaroy gaar waaw yan dëkk ko waroon waaw booba ci yooyee jamono waaw Caaroy ko Yëmbal a fi am Caaroy ka ak Yëmbal ak Mbaaw gu ndaw waaw ak Caaroy géej waaw ak Yarax Kip ak Yarax Tefes ndax xew-xew yi bi muy am yoon xàllu Jolof woowu nit ñi daan fi jaar ñu jëm Yëmbal wala ñu jóge Yëmbal ndax xew-xew yi bi muy am ay nit ñi ngi doon romb wala dañoo defoon déet xàll wi waaw ay nag ñoo ci daan jaar di dem Betuwaar ak giléem yi sëf jën di dem Baltique di jóge Kayaar xàll wi booba nekk na xàll woo xam ne bu dul bëccëg li ciy jaar du bari ndax daa bari woon luy lore ci côté bi féete nii li ko féete nii xàll wi li ko féete ak Caaroy lépp ñagu salaan bu mag a fi amoon ak i garab ñax ak leneen coor ak yeneen booba mala jaan ak yuy lore bari na ci dëkk bi yeew lu nekk daal amoon na fi gaynde daal ak bukki laa fi mës a xam waande jësig ak yeew ak lu nekk moom bari woon na fi ndax booba ndox mi bari na te it dañoo waroon dëkk bi kenn du génn fenn kenn du génn loolu laa bëggoon mu leer waaw dafa am lu tubaab di wax meurtre avec préméditation mooy maanaam lu nit ki nas parce que yéenee def kon dafa mel ni tubaab yi ñoom bis booba la ñu naroon ñoom xamoon nañ ko ginnaaw dañu ne bu kenn du dugg kenn du génn biir dëkk bi waaw mel na ni kon lu ñu nasoon la waaw wax nga ma tamit ni ma ba ñuy sox booba xar mi nga téye woon takk buum ci sa ndigg waaw bal ya da koo tiital muy daw waaw wan waxtu la woon loolu la ko dale 8 heures demi jëm 9 heures wala 8 heures nangam jëm 9 heures kon booba fekk na bët set bët set na leer waande waaw jant bi soriwul ci kaw waaw loolu la ñuy wax suba cuuy dafa mel ni waaw waxtu woowa kon yow donte gone nga woon toll ci fukki at mënoon ngaa gis bal ya wala ña nekkoon ci biir wala ña doon def jéeye jooja est-ce que am na loo ci tegoon sa bët jàkk ja dama ne waaw
li xew ci Caaroy 40 ba fii nu toog 2024 lu ci bari maa fekke waxuma dañ may nettali dañ ko fekke ndax bi ma fii dikk xàmmee naa juróom benni at laa am wante xàmmee naa saxaar bi mu dugg heure ba mu ñëw Tëngéej ba nu wàcc xàmmee naa quartier ba mu dal am ci Tëngéej xàmmee naa ba mu xëyee Tëngéej di dox ñëw Caaroy fi nu jaar ba yegg si Caaroy xàmmee naa fa nu fekk fi ma doon seet muy ci buntu camp bi di premier penc Njawar Jaañ ñaari penc amoon Caaroy kër Baay Njawar Jaañ moo doon penc mu mag mi xam ne li ëpp fa la ñu koy dajee dóob gi moo doon pencum Pikini Bugul Pikini Bugul waaw luy loolu Pikini Bugul Pikini Bugul mooy quartier bii ñu wax léegi kaani gi Pikini Bugul day quartier boo xam ne bambara yi ñoo ko sanc ñoo sos Caaroy ku ñuy wax Moussa Tarawale ci li ñu ma nettali fekkewu ma loola ca la bokk moo ko sanc ku ñuy wax Baye Moussa Cissé di bàyyu Karamoko ak Bakar Cissé libéré ci camp Wakaam ci ñi demoon 14-18 fekk si ko fi ku ñuy wax Ceema Xob fekk ko fi ku ñuy wax Papa Diari So fekk ko fi ku ñuy wax Daraman fekk ko fi ku ñuy wax Ali Watara fekk ko fi ñooñu moom ma dund na ma ak ñoom waaw booba ñoom ay mag lañu waande maam Kumba Sameke mi xam ne moo jur Bakar Cissé Karamoko Cissé Daado Cissé Ibrahima Cissé ñoo doon bambara gu mag waaw ndax ñoom ñi ci ëpp ci ñoom fi leen ñu juddoo Wakaam wax nga dëgg seen yaay militaire la woon seen papa militaire la woon seen yaay nag moo doon sunu maam ci waxin waaw seen ndey daara booba dëkk bi bariwut waaw réew mi neexut muy maire boo xam ne bii bu xëyee day jël doomu naajo dugal ko ci seen cin yu mag yooyu togg ko ba mu ñor mu génne ko xar ko ni ñuy def papaaya def ko ci xotti saako yi ku dikk jël lekk comme pataas day neex jël mboq mi baxal ko ba mu ñor mu sotti ko foofu ku ñëw rek jël benn lekk ku xiif xale yi ñun ñëpp booba ñuy gone foofa la ñuy ñi ëpp fa la ñuy dem bu dee taalibe boo yilwaani wut yaa nga foofu waaw moo waa maire boobu nag maam Kumba Samake moomu yu bari moo ci daan waxtaan ak man di ci des sama maam sama bu góor wala bu góor Maari Mbuub mi ngi ci soori Caaroy gaar yi 1941 la gaañu waaw moom Bambey la jógee déedéet mu nga jóge dëkk bu ñuy wax Mbambo Jàpp Mbambo Jàpp fu mu dëkk ci ginnaaw Njaaréem waaw moog Liyaabe ak dëkk bu ñuy wax Daaru Mbay ak waaw mooy si Mor Maane bàmmeel mbaa nga foofu ñoom foofu la ñu cosaanoo mbaa li ëpp ci ñoom fa la ñu nekk sama maam yu bari foofu lañ leen suul moom ci doom nga nekkoon di jàng alxuraan waaw moom déedéet moom maa la fekk si woon fii waaw moom daf sama am naa bàyyi yoo xam ne fii la ñuy juddoo waaw moom da daan ñëw di dem waaw ba yàgg mu toog fi moom lañ ma yot ma ko waaw mu jox ma nag Njawar may jàng alxuraan moom it yàlla ko mayoon xam-xam waaw mu daan doxal ndax moo daan xas jaan du fi màtt kenn jinne du fi jommal kenn seytaane du fi lor ku sàcc da ngeen ko jàpp at mu jot di ko dalee Bangaas beeg Wakaam yëpp dañuy ñëw daje buntu kër Njawar Jaañ mu xasal leen xew-xew bu mu amee ba tubaab yi daal di sox ci kaw tirailleurs yi booba ba mbir ma weesoo ñooñee daanu foofa xam nga nu ñu leen def déet xam naa man damaa defe woon ca booba waaw sem see gaale waaw dañ leen jël dem robi
waane lañu wane ci ay bàmmeel fee ak la tëdd dafa méngoowul ci sunu xel ba yoor bi paasee nag Njawar Jaañ Ibra Booy Rawaan Ngom Baay Maam Moor Géy mooma ak Maysa Jóob ak Daaw Kumba Ñang ak Njaga Juuf ak ñenn ci Pikine bul Karamo Cissé Samba Ba Ibra Mbay Kan ñi xam ne ñoom ñoo nekkoon vrai responsable yi dëkk bi ci koñ boobu waaw ak man naam Gay wala papaam Baye Mamour Gay ñooñu defoon nañu délégation pour dugg ca camp ba waaye nag loolu seen dugg ci biir ak lañ fa lijjanti wax dëgg yàlla ni ma daan def di ànd ak sama maam ak sama maam def demuma booba waaw waaye ñoom délégation bi daal dugg nañu waaw ca bëccëg booba ba ñu duggee lu leen lu sababoon seen dugg ba dem wax ak tubaab yi wala jëm xool la fa xew waaw ndax mbir mi xam nga bu ñu masa tubaab bu ñu masaa def benn événement day am espèce bu war fas yor kalaal la ne di wër dëkk bi di wax ne bu kenn génn waaw comme defoon na loolu nit ñi génnuñu événement bu am na te Baye Maam Moor Géy moomu lépp lu mas a xew ci tubaab bi soldat yi bu dee ku juróog yépp moo ko daan toppatoo Baye Njawar Jaañ moo leen daan jox ration mburu sareet yi karo yi mu amoon booba yi am tànki weñ yi ñooy jëli mburu indil ko ci këram soldat si jël seen ravitaillement ba pare li ci des ñu jaay ko civil yi par ticket yére it kër Maam Moor Géy moo amoon yére ci yooya jamono waaw ay yére yi xawoon daal ci yooya jamono moom waa camp bi ñoo ciy jël leen lu ci des percal ak yooyu ñu ciy mosal civil yi par ticket mag ñi dëkkoon ci dëkk bi nga lim leen sànq waaw ñooñu seen ak njaboot ñi ngi fi ba léegi ñoom am na fi ñu fi seenu njaboot nekk ñii seeni sët ngi fi ñii seeni doom ngi fi xam naa bu ñu waxtaanee ñooña du ñàkk amaana ñu am lu ñu taataan ci seen maam yooyee duggoon waaw xam naa daal Maam Moor Géy sëtam moo nekk léegi chef du village bi ñu koy wax Xaar Géy maam Xaar Géy waaw Njawar Jaañ ay sëtam a nga fa loolu wóor na ma Maysa Jóob doomam xamatuma ku ci des kay des na chef de quartier ba Ibu Jóob Moor Ngom wax dëgg yàlla moom xamuma ndax kenn des na ci këram Baye Ibra Booy ay sëtam nga fi defe naa it ak i doomam waaw baax na ndax ñooñu ñoo doon li ëpp ci responsabilité camp bi ci ñoom la woon Alaaji Ndëri moom booba commerçant la Samba Ba baykat la woon presque li ëpp ci seen lijum yi ñu daan yóbbu ci camp bi moo leen ko daan sarbi Karamoxo baykat la woon ci Indu Caam baykat la woon Ibra Sëy moom forceron la woon waaye ñii Ibrahima Mbaye Kane moo doon doomu chef du village deuxième chef du village ñoom it xaw ma kër ga xanaa sët a fay des waande doom li ma ci xamoon ñëpp faatu nañ ñooñu nag su dee ne melu ni ñi ñenn ñi dinañu ci am xam-xam waaye nag damaa gis ñu bari su ñu ñëwee dañuy waxtaan ak man pour ma di leen rappeler yenn yi ñenn ñi ñi bari dañu naan rek yow li nga xam ci dëkk bi kenn xamatu ko fi fekk nag dégg xam-xamu dégg ak xam-xamu gis dafa bokkul man lu ma wax dama koo gis liñ ma nettali daal mooy booba dikk guma fi waa juddooguma
mooy sanc Moussa Traoré ak sampu gaar bi tërëraay bi ak taxawal camp bi ak jëli gi ñu jëli Mamour Gueye indi ko fi ak yebal gi ñu ne maam di Maamu Laay yebal Njabar Jaañ mu nekk fi loolu fekkewuma ko ak it fekk si mag ñi Moussa Traoré mag ñi moom damaa ñëw fekk leen fi loolu mooy sosu dëkk beeg. waaw dëkk bi màgg na mu la. waaw dëkk bi màgg loolu meneen pàcc waxtaan lay doon. te dañoo bëggoon a yemale waxtaan bi ci xew-xew yi amoon. Thiaroye 44. boobaa léegi ren ji di 2024. xew-xew yi ba mu amee léegi juróom-ñett fukki at am na. Sénégal nguur gu bees gi ne ñoom. dafa am léegi taxawaay buñ ci bëgg a am. mooy maanaam mboor moomu. liñ ci jotoon a xam tubaab yi ñoo ko bindoon. ñii ne fanweer ak juróom a ci gaañu. ñii ne juróom-ñaar fukk ñoo ci gaañu. dafa mel ni loolu xel nangu ko. sama xel nangu. waaw te yow ndax la nga gis. ak lim yooyu wuute. waaw li méngoowul ci sama xel. waaw xel mën na koo nangu tamit. nguur gu bees gi nag ñoom nee nañu léegi dañoo fas yéene. gëstu seen bopp. dem tugal France laaj leen ñu génne archive yi. ñu jéem a xool lan mooy dëgg bu dëgg. ñu door koo wax. lu mu néew. ñooñee nga xam ne yóbbuwoon nañ leen. ñu xare ji seeni sëti gi fi dina am njëriñ ci ñooña dina am njëriñ ci borom Afrique yow sa kàddu yu mujj ci xew-xew yooyu ak lu ci sa xalaat ci jéego yooyu. xanaa rafet lu ko lool man mi fekke rafet lu waale ko itam mag ñi fi nekkoon amul naqar ku tiis te amuñu pexe di leen sant nag it bu baax ndax kenn koo ne la nga bëgg te mënoo ko kala ko defal sab sang la di sant la itam nag mbooleem Afrique gépp ndax ñi doon gëstoog ñi doon laajteeg ñépp jéego yu mel ni yii ngeen yëkkati gisaguma ko ci woon ndax wax dëgg man nii dem naa fi fu bari dem naa ba ci Ablaye Wade rien que ñaan ma ñaan Thiaroye di Thiaroye fii ñu leen boome ñu def fi benn monument ak benn archive ndax jànguma naam mais man fa ma juddoo fa sama baay ami kër ak lépp du sama tiitar Thiaroye mooy sama tiitar fii laa màggee fii laa tedde bay mag kon man Thiaroye rekk la bëgg Thiaroye rekk la namm Thiaroye rekk lay digal sama njaboot ñu góorgóorlu ndax fi lañ ne fi la ñu juddoo seen day juddoo fi kon ñoo ñii dañu leen di ñaanal yàlla yal na yàlla yeggal seeni pexe ak seeni mébét te yàlla may leen wér akum xel mu yeggale nii ñu ko sumbe di leen jërëjëfoo di leen wax waa leen góore ñoom xelum ñi ëpp ci doom aadama yi moo doon ku leen fajal mer moomu te loolu rek mooy dalal suñu xel ci paju mer mi noo ngi ñaan yàlla yàlla na yàlla yeggale leen li ñu ko bëggee nañu ko bëggee te tal ko te ñi ëpp ci yéen fekke ko ñu ko fekkewul itam yàlla na tuyaaba jooju ak ndam loolu fekk leen ci seeni bàmmeel di bànneex amiin yaa rabbal aalamiin ñu lay ñaanal yow tamit ñoom nguur gi yéen a jooj ñu am def fii lu mel ni am tën par statut ak mémorial bu ñu koy fàttalikoo bu ñu ko fi defee bu ñu koy inauguré nga fekke ko yàlla may la kàttan gi ak xel mi ak jëmm ji lépp fekke ko bu baax yow ndam lay doon ci yow tamit waaw ñu koy ñaanal bu baax a baax jërëjëf Mamadou Diouf la woon tey di 8 décembre 2024 ñu teewaloon fi kuréel gii di wolof ak xamle di sunu maam ji di Abdou Mbow dalaloon nu di nu andil ay xibaar ci li mu fekkee woon ci jamonoy 44 noo leen di sant sëñ Moussa Thiam nekk Sud FM bi tax jataay bi mën a am ak sëñ Daouda mi doomi góor gi ak mboolem waa kër gi yëpp ci dalal gi ñu dalal ñu sant ñëpp di gërëm ñëpp jërë ngeen jëf